li am na solo daa ma la daa bëri doole Serigne Général bu Saloum yow rek moo di waa ñu rek di sëgg Serigne Général bu Saloum moo leen wan ginnaaw Général bu Saloum moo leen wan ginnaaw ñoom ñaar ñëpp képp kuy xopp la Serigne boo ngeen jàkkaarloo
Quatrième combat Ndiédié Wolof ñu ci quatrième combat bi danaa leen gaañ dañoo mënoon dem waa ji naam dafa gudd vidéo cinquième combat bi Babi gaay dañoo tolloo doole ay morom lañu Babi yomb na ñu ngi ñëw ne Badou ma daw combat bi di yomb de gars yi nag bi lañ soxla dugg na ko jago war na waaye mooy nagu mu lay daan mooy doon taxabal bi mu ñëw daano waaw sixième combat mooy taxaw waa ñaa ngi lal sayo rek seen règlement ñu wi la lamb bi di yem léegi mais tey dernier jour bi ni du yomb comment may wax ak yéen nii ñu sixième combat lamb le 2 décembre bi yegg ko ci quart de finale yegg ko ci demi-finale maximum dina dem ay demi waa loolu kenn du seen waaji daal moom caxabal rek lay bëgg caxabal lay bëgg mais waaji lay jéggi tànk bi ayo dal na ko defoon na def action bu daal ko action